mooy bàyyi nee ne bépp diine gu dul diine yonente bi taxriif dugg na ci balaa koo yonente bi dina sax mu ne wa shay'ul mansuuxu bàyyi nee ne luñ na sax ka gayril mashru'i aslan moo ngi mel ni luñ musul sharial moo ngi mel ni lu musul a am luñ na saxal moo ngi mel lu musul a am luñ musul a digal kon bàyyi ne walhamdulillah ala hizbi shar'ina ñoo ngi sant yàlla ba yàlla wëttoo suñu sharia boo xam ne kenn du ko na saxal ba àdduna jeex alquran li muy bëri bëri nii ak li muy yaatu yaatu foo laal benn ay alquran nga soppi ci benn masque rek boo xam ne jaarul yoon da ngay gis xale bu tuuti corrigé la nga xam ne kon moo tax lii yàlla di wax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun loolay dëgg bàyyi nee na yàlla nee ne man maa wàccee alquran te man maa koy wëttul sama bopp bàyyi nee na yaa ayyuhal ahbab yéen soppe yi al aizza yéen soppe yi tedd yi inna alayna mas'uliyatan kubra am nañ benn responsabilité bu rëy wa alayna an natahammalaha bi jiddin wa sabat te nag responsabilité boobu bi jiddin ci góorgóorlu wa sabatin ak ci sax wa sabrin ak muñ wa ixlaasin ak sellal wa siqatin ak wóolu billahi al ali al azim ñu wóolu ci yàlla tamit alladi qaala yàlla ma nga xam ne waxoon na ci alquran ne wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim yàlla nee ne jox naa doomu aadama yi gëm yàlla ñi gëm Muhammad jox naa leen waadu mooy jox naa leen kóllëre ne danaa leen jox suuf si ñu yëlif ko comme na ma ko joxee woon ña leen njëkkoon ñu yëlif ko kon suuf si jullit ñi ñoo ko moom yàlla ko wax ci alquran inna nahnu narithul arda wa man alayha yàlla ne innal arda yarisuha ibadiya salihun yàlla ne suuf si ñi koy doon mooy sama jaam yu baax yi ñoom ñooy doon suuf si kon alhamdulillah bàyyi nee na wa akhriju yàlla nee na jullit ñi laa jox suuf si ñu yëlif ko ëllëg kon loolu mooy masuliya bi bàyyi di wax yàlla nee na danaa la jox suuf si nga yëlif ko il faut nga préparer sa bopp nga bañ a toog di nelaw kon suñ la joxee suuf si doo ko attan bàyyi neen nañ bàyyi xel ci loolu bàyyi nee na wa akhriju na ngeen génnee min qulubikum seen xol ala afatayni ñaari musiba yi allatayni sababata lana taqahqura yàlla ne nañ moytu ñaari fitna yi ñaari musiba yi nga xam ne ñooñu indil dellu ginnaaw ñoom moo tax ñu deltu ginnaaw wasirna ka ghusaan ka ghusaa sayl ñu mujj nekk salte goo xam ne moo ngi mel ni su tawee ndox mi di walangaan salte yooyu ndox mi di yóbbaale soo gisee ñu mujj mel noonu tey ñaari musiba yooyu tax ñu ne bàyyi yooyu ñooy yan mu ne wa huma hubbu dunya wa karahiyatul mawti mooy bëgg adduna ak bañ dee alayhi salaam rahmatullah karahiyatu hubbu dunya mooy bëgg adduna bëgg adduna rek masuliya gi la yàlla teg dootoo ko attanati ndax nee nañ bëgg adduna ak bëgg yàlla mënul bokk ci xolu doomu aadama yonent bi wax na ci hadis ne man ahabba dunya ku bëgg adduna xasira al axira perte nga àlaxira wa man ahabba al axira ku bëgg àlaxira xasira dunya perte nga adduna wa man ahabba allaha ku bëgg yàlla xasira dunya wal axira perte nga adduna perte nga àlaxira ndax yàlla doo ko booleeg leneen lu dul moom kon bu boobaa nekk musiba bi gën a màgg mooy ñun ñi dañoo bëgg adduna wa karahiyatul mawti bañ dee bëgg adduna bañ dee bàyyi moo nee na loolu moo tax ñu dellu ginnaaw wa ma indallahi bàyyi nee ne la nekk ci yàlla xayrun lil abraar moo gën a baaxal moo gën a yiw moo gën a nekk yiw lil abraar ñel ñu baax ñi maanaam ñu baax ñi la leen yàlla dencal ca moom moo gën adduna kon soxlawul ñu topp di bëgg adduna bay fàttali ñu yàlla jox masuliya bi wal insaan la yamutu qabla ajalihi bàyyi nee nit du dee te sa dat bi nga war a dee jotul wala yaxya baadahu bi xaali min al ahwal kenn du dund ginnaaw dat bi nga xam ne moom la yàlla joxoon nga dee ko kenn mënul dund après dat boobu abadan soo xoolee yonent yàlla Suleymaan ak taalibeem bi misaal baa ngi foofu ndax yonent yàlla Suleymaan dafa toog ak taalibeem bi ba malakul mawti ñëw malakul mawti nag mooy malaaka gi jël dee gi rey doomu aadama yi fekk nag Suleymaan moo ngi waxtaan ak taalibeem bi waxtaan ba ci yàgg rek malakul mawti ne salaamaaleykum toog di waxtaan ak Suleymaan taalibe bi xool malakul mawti xool ko benn xoolin boo xam ne taalibe bi dafa tiit ndax malakul mawti su la xoolee loolu macha allah rek malakul mawti ne kon Suleymaan maa ngi jàll ba ci kanam ñëwaat bi malakul mawti jàllee rek taalibe bi ne Suleymaan waa ji mooy kan mu ne ko kii mooy malakul mawti kii yóbbu ruuxu doomu aadama yi mu ne ko kii de xool na ma façon xoolin boo xam ne su ma fii fekk di ma yóbbu àllaaxira dimbale ma ci sa ngelaw li xam nga yéen yàlla Suleymaan yàlla mayoon na ko ngelaw li fu ko neex mu yóbbu ko mu ne ko dimbale ma sa ngelaw li mu sànni ji ma Inde ardul Hind ca réew Inde ma nekk fa ndax kii waa ji su ma fii fekkaat di ma yóbbu àllaaxira
mu boole ko ngelaw li ne ko cas yóbbu ko Inde waaye bi muy wàcc rek dajeeg malakul mawti foofu malakul mawti yóbbu ruuxu bi mu dellu ci Souleymane ne ko man de sama taalib bi toogoon fi nee na da nga ko xool façon xool yi ngoo xam ne soo ko fi fekkaatee da nga ko yóbbu àllaaxira moo tax de boole naa ko ngelaw li yóbbu na ko Inde mu ne fa laa jóge nag man li ma jaaxal li ma ko doon xoolee mooy yàlla def ma ne naa jël